من ظن غير الله يغني أو يضر فزاد في الدارين ذو كد ودر. mooy am ci yàlla dëggantaan. waaw léegi ginnaaw noonu la demee te bopp jigéen itam dafa woyof nan lañ koy mënee góor di ko jox responsabilité yu diis kon la lii tam yërëm ko rek la. waaw loolu moo tax ñuy bañ muy jiite mbooloo yi ak di jiite ay jullee di jiite ay jullee ko yoon baax yoon yoon rek tax yërëm ko ak suturaal ko rek la waaye nit ko jublu koo xeeb ba tey ndax buñ ko doon xeeb ni ma la ko waxee nii ñu ko fonke nii wax nit ki ne ko da nga gën a fonk sa day ci ñëpp xat duñ ko moom maanaam moom sax boo seetloo lu jiitu lislaam bi ñëw bu xoolee fa mu nekkoon ok ak nam ñàkkee woon ab waaw waaw ci waxin na ma yàlla baat ci waxin bi ndax suñu yaay waaye nag bi lislaam dikkee ak cër bi ko lislaam jox war naa mën a xam ne lislaam xañul ko yi ma ko tere nag yëpp da koo noppal ok te it bu ko doon def loolam kese lay doon am na xeeti liggéey yoo xam ne boo xoolee lislaam ci sawarul ci jigéen di liggéey yenn liggéey yi ba xar na fii buyutikunna waa xam mooy mu toog li gën a bari mën nay liggéey sax mën nay wut alal ak lépp waaye li ci gën mooy muy bañ di tukki yenn tukki wéeti yu mel noonu wala yu mel ne yéen liggéey yi am fii rek ay gas waaw ok yooyu yëpp bu ko doon def moom xam nga ne day daal di faatu moom ñana moom attanu ko waaw am na góor ñoo xam ne sax seen yaram dëgërewul noonu seen jigéen waaw kon loolu lépp boo ci xoolee da ngay xam ne ak dëgg la waaye nekkut ak faral góor ñi rek boo seetloo ba tey dañuy wax ne borom kër mooy yilif soxna waaye soxna yiliful soxna borom kër mooy sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñaari nit ñu ànd ñaari nit kese bu doon ñaari góor la sax nañ jiital kenn ca ñoom nañ wax ne diw yaay kilifa njiit mënta ñàkk njiit mënta ñàkk léegi nag tax boo seetloo yi ma wax xam nga ne góor moo gën a yeey ci jiite te lislaam itam buy àtte day àtte li gën a bari doonte léeg-léeg nga gis jigéen goo xam ne moo ëpp xel ay góor yu bari itam waaye li gën a bari moom mooy góor mooy ëpp xel jigéen moo koy gën a dëgër moo koy gën a mën a muñ te njiit yooyu lañ ci soxla ginnaaw góor moo gën a mën a jiite rek loolu ñu daan ne na góor doon njiit rek waaw macha allah làq ko ndax jigéen dafa desee mën a téye sentiment bu ci ëpp fi ne bu jiitee ay nit ku mu ca bañ rek du ko mën a nëbb ku mu ci bëgg itam du ko mën a nëbb waaw kon amul maîtrise daal waaw day desee am maîtrise yooyu yëpp nag moo tax hakala ñu xañ ko yooyu rek waaye te loolu lépp sax ngir aar ko la comme ni nga xamee ne ci fii xeeti constitution yi dañuy tëddal àtte yoo xam dañ naan gumba sëñ ko dawal oto ku tëx sëñ ko dawal oto yu mel noonu ndax loolu pour aar ko la pour aar ko la ku melul nangam ak nangam sañoo dawal oto ku amul nangam ak nangam waroo dem màkk ku matul nangami kilo nangam yooyu yëpp ngir aar sa jëmm la bu ko defee yow da nga jàpp ne dañ maa xaajale ak ñee lu tax ñu may lii ñee ci fekk li ko waral mooy dañoo am jagaleeg yàlla boo xam ne amoo ko dañoo mel noo melut loo tax ñoo am sañ-sañ boo xam ne yow sañoo ko yàlla jërëjëf Cheikh Abdou Lahad macha allah comme niñ ko déggee loolu am na solo lool andi na ay leeral yu am solo lool ci li nga xam ne moo di jigéen lu jiitu lislaam di ñëw ak jigéen wàccuwaam ci lislaam Cheikh Abdou Lahad ànd na ci ay leer yu am solo kon warees na ci mën a jàngee bu baax a baax ngir nit ki gën ci xamee boppam yow sunu mbokk soxna bi nga xam ne yaa ngi jàkkaarloo ak ñun war nga ci mën a jàngee ne lislaam jox na la sa cër ba mu mat sëkk te lislaam daf la yërëm te daf la ñeewantu waaye nag du ñàkk danañ dugg ci yenn dénkaane yoo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafaa radiyallaahu anhu defoon na ko ci jigéen waaw yooyu nag lañ bëgg a Cheikh Abdou Lahad waaw loolu mooy ñaareelu tomb bi muy wàllu taxawaayu jigéen ci yoonu murit moom daanaka li ñu waxoon ci taxawaayu jigéen ci lislaam lépp da ciy dikkaat ndax ni ma la ko waxee xëy na lu ñu ciy dolli rek mooy nan la sëñ Tuubaa bëgg jigéen mel ko loolu nag mën nañ ko jàpp ci ndénkaan bi mu defoon jëme ko ci soxna Penda Diop nga xam ne soxna la ci sëñ Mbàkke Kajoor sëñ Mbàkke Kajoor moo bàyyi sëñ Abibu sëñ Habibu ñu nekkoon imaamu jumaa ji waaw soxna am suñu wax soxna Penda Diop moom la sëñ bi doon defal ndénkaan bi muy ndénkaan bu am solo boo xamee ne lim ko ci wax lépp mën nañoo wax ne moom la sëñ bi bëgg ab muritam mel ko képp ku di taalibe képp ku di murit moom la bëgg nga mel ko ndax junj na ci loolu ndax dafa wax ne bismillahi rahmaani rahim qaala taalibullahi wa rasul arraaji minhum arrida walqabul yuusi muridatahu zawjata ammihi waaw daane mi ngi dénk ab taalibeem day mel ne kon lii ab muritam la koy dénk ab taalibeem kon dénk na ko mboolem taalibe yëpp kon yow jigéenu murit gi da nga xam ne lii ñuy wax concerné na la li tax ndax bu doon soxna Penda Diop kese sëñ bi daf koy wax rek mu jeex waaye li tax mu bind ko
mooy leer ne dafa bëgg mu nekk luy wëy képp ku dikkaat xam ne lam dénkoon soxna Penda Diop loolu la dénk ba tey loolu tax mu ne zawjata ammihi soxna bàyyi taxam ndax sëñ Mbàkke Kajoor sëñ Maam Mor Anta Sali ñoo bokk baay waaw ñoo bokk baay afara allahu lana wa laha mu ne yàlla nañu yàlla jéggal te jéggal ko moom soxna Penda Diop wa maha anna wa anha kulla danbin wa xuub te yàlla nañu yàlla faral te faral ko bépp bàkkaar amin daan ne alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaxfira laki duumi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamili li siwa rashaadi duumi ala alxumuuli wa tasatturi wa taxfidi sawtaki dahran tushkari laa tanzuri ma dumti xayatan ila gayri alladi taxliilu fi qarin jala wajtanibi alxiibata wa takabbura wa ahbiti sukuuta wa tasabbura wajtanibi alkadiba walriyaa walujba walsumcata walbagdaa wa ahbiti alsidqa maca alixlaasi wannusxa tawfari bilixtisaasi wala tarumi taacata allahi bila taacati zawjika altaqiyi di lcula ولتعلمي أن جهاد النسوة في طاعة الأزواج دون مرية وحيثما زوج رضي عن زوجته رضي عنها ربها بنعمته أما إذا لم يرضى عنها أبدا فليس يرضى الله عنها سرمدا ولتعلمي بأن كل ما صدر لغير وجه ذي الجلال فهدر إن شاء الله نحن بيريو mu toll ci fukki bayit ak ñaar gàtt na waaye làmb na lu bare bare mu ne ko maa ngi lay dénk muñ moo jiitu muñ di ko ju am solo muñ mooy muñ aw naqar tiis lu metti metti nga muñ ko nëbb ko nangu ko xam ne yàllaa ko dogal daaxantewut ak nag bépp wasiila lépp loo xam ne mën nga ko def ngir mu dindi ko bu dee lu war a dañ la loolu wàññiwul dara waaye na ànd ak dal teggin ak sàmmanteeg sharia ak muñ ci xéewal ñu bari fi ne bu ñu nee muñ naqar la seen xel dem waaye xéewal itam dañ cee war a muñ nekk la muy boo amee xéewal na nga fexe ba doo beew doo ci def lu naqar yàlla loolu muñ googu itam bokk na ci li gën a jafe nag wallaahi waaw muñ ak ñàkk fi mu toll nii moo gën a yomb muñ am koom wallaahi maa ngi lay dénk ragal yàlla mooy di def li la yàlla di digal di bàyyi lim la tere dénkaane boobu nag moo gën a am solo mooy li yàlla dénk ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay fanam yu mujj dafa waaraate boo xam ni saxaaba yi dañoo jàqaat ba ñu baree bari jooy ñu daan ne ko sa waaraate bii ñu gis de dañoo nuru ak koy tàggoo kon dénkuñu mu laaj ne maa ngi leen di dénk ragal yàlla kon ragal yàlla bu am solo mu gën a yee ci dénkaan kon maa ngi la koy dénk ci lu nëbb ak ci lu feeñ bu ko def ci kanamu nit ñi rek waaye na nga koy def ci ci lu feeñ ak ci bitti daa gis ñoo xam ne sax dañuy jéem a dëgër naan sama mbaax du ma ko wane ci kanam nit ñi kay da ngay baax fépp rek waaw baax da ngay baax ci kanamu nit ñi nag bu ko def ngir nit ñi waaw fi mu ne loolu xeet la ci njistal ba tey fi mu toll nii waaw def di julli ngir bëgg nit ñi tagg la wala nekk ci biir nit ñi daal ni du ma julli ndax damay bañ nit ñi naw ma ci loolu itam xeetu ngistal la waaw loolu itam lu bon la yàlla jàmm waaw loolu ñaari yëpp dañ koy bañ nee na ko na nga sax ci di tuub ginnaaw ndax ragal yàlla googu ma la dénk muy di def liggéey yàlla yi ak bàyyi ay tereem boo juumee ba def lu la yàlla tere woon wala nga bàyyi lu mu la digaloon na nga gaaw tuub te farlu te bul jengati mukk nag jëm ci ak njub bul jëm mukk jëm ci lu dul ak njub wala tamit li siwa rashadi mooy bul jeng jëm ci lu dul ak njub du muy alal xumuuli wa tasatturi xam nga jigéen ñu ci ëpp dañuy bëgg siiw dañuy bëgg gis leen dañuy bëgg nit ñi xam leen moo tax saa su nekk dañuy sol loo xamee ne lu fës la luy attiré la mu ne ko nag loolu baaxut loolu moom ñu bari xam nañ li ci daje ci ay musiba waaw cat gaaw a jàpp nit keeg ak yu baree bari ak xoli góor yu baree bari di aju ci moom rawatina bu dee borom jëkkër bu ko defee keneen bëggaat ko muy jur fitna joo xam ne kenn du xam fa muy yem loolu lépp lu mat a bàyyi xel la kon xumul mooy di nangoo nëbbutu nee na mag nang ci sax bu ko bàyyi mukk
na nga faxal itam di wàcc sa kàddu ndax itam kàddu jigéen léeg-léeg moom jëmmam duñ soree comme ni nga xam ne jigéen dana fitnaale ci jëmmam noonu lay fitnaale ci kàddu kon da ngay wàcc sa kàddu bul wax ca kaw di neexal sa kàddu ci anam goo xam ne mën naa fitnaal góor ñu koy dégg ndax loolu itam lañ doon bañ ci feeñ fis ga day tey amaat nee na loolu boo koy def de yàlla dana la sant da nga am lépp loo bëgg nee na fii ak yaa ngi dund itam bul xool lu dul loo xam ne dagan na ci yow nga xool ko laa tanzuri maa dumti hayyatan ila gayri alladi tahliluhu qad injara bul xool mukk lu dul loo xam ne dagan na ci yow nga xool ko comme ni mu araamee ci góor muy xool jigéen ci xoolu bànneex noonu la araamee itam ci jigéen muy xool góor xoolu bànneex daane ko na nga wattandiku jëw muy li nga xam ne moo gën a bari ci jigéen ñi lu baree bari na nga wattandiku rëy rëylu rëy moom tamit dafa bari lu muy yàq rawatina ci jigéen juy sëy dana tax du xeej ci borom këram dana tax itam ay doomam duñ mën a am benn kii waaw ndax na mu war a mokkee ci borom këram ngir sàkkul barke ay njabootam day des bu fekkee dafa rëy rëylu kon rëy ba bon la moom it daan ne ko na ngay saxal noppi ak muñ na ngay wattandiku fenn wax lu dëgg ak njëstal mooy wax loo xam ne wala nga def loo xam ne yàlla taxut ñu gis leen waaw na nga wattandiku di naw jëf di def dara di ko naw ak di bëgg nit ñi di xam say rafet yu baax yi ngay def bul bëgg kenn xam ko loolu moom daanaka moo ëpp ci waaw muy suuma ak bala ñu mën a maanaam lu ci mel ne comme bëri na ci nit ñoo xam ne sax rawatina sa jigéen ñi balaa ñoo mën a def lu baax dëgg-dëgg dañoo gis yu nit ok loolu nag mu ne wala it maanaam ñu bëgg li ñuy def ñu koy xam ok lu mel ne ma defoon naa moo indi xeeti yebbi waaw dama koy wax lu bari bu fekkee teraanga rek lañ bëgg a joxe luñ ciy géew noonu naan diw joxe na nangam diw joxe na nangam jël ko tey maanaam sax balaa ñu ko war a mën a def faaw nit ñi ñëw tey koo ko ci defal fekkee ne waxu ko moom da nga dégg loolu metti ko waaw ne man de defal naa ko nangam waaye du ko wax waaw te yooyu yëpp luy yàq jëf la waaw ku ko def rek nga xam ne moom sa jëf mu amatoo ci rubbama abadatin kashira ak asada laxwatul xaqira ne ko da ngay wattandiku di bañeel loolu itam lu bari ci jigéen ñi la jékki-jékki bañ kenn te ñu ñoo wax ne lii moo tax ma bañ waaw dañ naan rab laak nangam nangam fekk bakkan la rek ñàkk tàggat seen bopp ak ñàkk defar seen xol moo koy indi waaw loolu tax sëñ bi wax ne wal bughdu inda haa'ulaa'i bughduka musliman bi ghayri sababi yujibu bughdahu bi shar'i Mustafa nga bañ nit te mënoo wax ne lii moo tax ma bañ ko wala la nga wax ne moo tax nga bañ ko nekkul loo xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na nañ bañ nit ngir loola loolu mooy yujibu bughdahu bi shar'i Mustafa boo koy bañ da nga ko war a teg ci preuve bu leer lii moo tax ma bañ ko te loola sallallahu alayhi wa sallam santaane nañ bañ ko koy def mooy ak wedd yàlla ak caaxaan ak i mooy yàlla daa ne ko na nga nekk ku dëggu koo xam ne saa su nekk da ngay wax dëgg da nga nekk kuy sellal koo xam ne itam doo gistal doo wane mukk lu nekkul ci yow na ngay nekk ku laabir koo xam doo iñaane kenn lu nit am nga yéene ko mooy laabir nee na loolu de boo ko defee da nga am jagle suñu borom ne ko wala tarumi taata allahi bila taati zawjika taqiyi lil ula bul jàpp ne mukk boo nekkee di julli di woor di def ndigal yàlla yi te saxoo ci li la sa borom kër di digal da nga am li nga bëgg bul sàkku topp yàlla ci dul topp borom kër ndax da ngay sonn kon te loolu ca jariñ da ngay boole ñaar yëpp boole di def ndigal yàlla yi ak topp ndigalul sa borom kër da ko sa borom kër bi nga xam ne ko ragal yàlla la tey borom kawe mooy sëñ Mbàkke Kajoor moom la sëñ bi seeral ne mook borom saam la xam ci ñu génn àddina bàyyiwuñ bor bàyyiwuñ bàkkaar waaw loolu la wax kon ku ragal yàlla la woon kadaalika borom kër bu ragal yàlla la ñuy topp ci lépp amaa borom kër nag li nga koy topp bu la digalee lu naqare yàlla doo ko topp waaw loolu bu fekkee borom kër dafoo digal mu jëndil ko sàngara wala yàlla insha allah musal mu topp looloo ko jigéen bu moyee yàlla yàlla insha allah musal loolu moom waru ko see topp ndax yàlla ko tege li ñuy wax kay mooy dalaa digal bul dem toogal waa kada bul jaxasooti ak jiw bàyyi ko waa kada yu mel noonu lañ jublu wax ci topp borom kër ak di nangoo sonn ngir bégal ko yu mel noonu lañ ci jublu waaw jublu nañ ci nga xam da ngay kii rek lu mu mën di wax noonu nga wax te loolu moom kenn wax ko déedéet loolu la juñu si ak taqi yi boo sa borom kër bi ragal yàlla bi nga xam du la digal lu la yàlla di digal du la tere mukk lu la yàlla di tere nee na nga xam ne jihaad yi jigéen
mooy topp seen borom kër wa taalami anna jihaada niswati fi taati al azwaaji duna muriti ñu ko sallallahu alayhi wa sallam waxe waaw jigéen ñi dañ daan bëgg jihaad ndeysaan ndax ku dee ci jihaad rek da ngay daan dem àjjana ñu daan bëgg nga ne loolu nag waaye sallallahu alayhi wa sallam dañ tere fonk seen jëkkër ak yor seen i njaboot mu ne leen loolu moom duñ ci waaw wa haythuma zawjun radiya an zawjati radiya anha rabbuha bi ni'mati saa boo xamee ne borom kër jëkkër gërëm na soxnaam suñ borom da koy daal di gërëm waaye nag borom kër bu mel na mel comme waajoo ñu nettali nga xam daa ñëw sëñ bi ne ko sama soxna dafa nelaw ma bëggoon nga ñaanal ko sëñ bi waxagut mu ne ko xam naa sax dana am lu baax ndax gërëm naa ko sëñ bi ne ko yow ku la gërëm waaye na teg kon dama la laaj moom waaw daa ne ko loolu buñ koy wax ku am ngërëm moo tax ñuy wax koo xam ne ku ragal yàlla la ku am ngërëm kooka lañ wax ne bu gërëmee soxnaam soxna sa am bu baax waaw amma ida lam yarda anha bu fekkente ne borom kër bu baax ba gërëmul soxnaam falaysa yarda allahu anha sarmada yàlla na ko gërëm mukk waaw loo tax sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ci yi nga xam ne moom la ñuy sant jigéen dafa wax ne bu fekkee mi ngi julli juróomi julli yi di woor weeru koor di wattu pëyam di topp borom këram yii nag bu ko defee day tàbbi àjjana kon yomb na lool ñoom ñoo ñu gën a yombale sax waaw dem na wax na ne itam sallallahu alayhi wa sallam ku ci am boobu dama ko fàtte woon ci lislaam yim terale jigéen waaye bu ci am solo la ba tey képp ku am ñaari doom yu jigéen nga toppatoo leen bañ màgg mosoo tàyyeel ci seenu yor aar leen itam ci góor yu saay-saay yeeg lépp suñ borom warul la ci àjjana macha allah loolu sallallahu alayhi wa sallam wax na loolu kon suñ borom dig nañu àjjana ci bu fekkee jigéen am nga doom ju jigéen te digguñu ko ci doom ju góor waaw waaw loolu wér na loolu kon nag loolu moom masha Allah loolu xanaa loolu mooy lépp waaw yàlla fonk na leen de waaw te lislaam yi fonk na leen lool léegi sëñ bi daanee la ko ak di ko dénk nag ci muy sellal ndax dafa bokk ci gën a jafe jigéen ñi comme ni ñu ko waxee sànq lu cëpp dañuy bëgg gis leen ma wala dara mu ne ko da nga xam ne gis nga loo def lu mu rëy rëy loo ko naw naw bu fekkee yàlla taxul rek doo ca am dara ak neen lay mel waaw nii daal kon mooy ni sëñ bi bëgg jigéen mel ko waaw soxna sii nag nga xam ne moom la moo xewle soxna jaara moom moo xewle bis set sax waaye bis bii dafa gën a ràññu ko rek ci ay bisam waaye moom bis set day xewle tubaarkàlla ni lislaam bëgg jigéen mel ko ñii sëñ bi dénkaani rek noonu la mel soxna jaara amul benn bayit boo ci mën a génne lu dul ne mën nga cee am xissa bu wér boo xam ne soxna jaara daan ko waaw ndax maanaam lu sëñ bi wax fii ne wattandiku ko wér na ne daana ko sol waaye lu sëñ bi wax ne def ko wér na ne daana ko def man nag sëñ bi damay am maanaam benn jàngat bu ndaw ci soxna si yàlla yàlla yokk ay leeram soxna jaara dafa mel ne moom dafa boole woon ñaar muy dogu ak dëggu ndax li mu am lépp mi ngi ko amee ci dogu ak dëggu dëgg la ndax ñi ngi nettali ne keroog bi nga xam ne mi ngi bëgg a dem sunu kër maam moo Anta Sali ngir dafa sàkku ji lu baax comme jigéen fi muy toll ngir ñu war koo dénk da nga def lu baax da nga def lii moom dafa waat ci jour boobu dañoo xam ne sax kaamil alxuraan lañ laaj ubbi daj ci aay bi alxuraan dafa naan maa kaana aba ahadin min rijalikum walaakin rasuulullahi xaatiman nabiyyiina wa kaana Allaahu aliiman aaya boobu mu ne bu doontoon ak aaya bi ma génne fa ma jëm ak danaa fa am yeneen loolu nag boo koy wax dafa duggoon ci moom tey da coo dogu moo tax tey suñu borom bu jox ko jàmbaar gi di Cheikh Ahmadou Bamba ak suñu Maam Mor Jaara Mbàkke borom Sàmm waaw moom li ma bëgg ñu jëlee ko ci moom mooy ma wax dara ci ak dundam ak limal la ay njabootam ndax ñu bari xamuñ ko bu defee indil la li nga wax noonu muy dëggam googu ak doogam googu naa la indil lenn ci ay xista rek yu koy dëggal insha allahu taala moom des nañoo xam dëgg-dëgg ban at la judd waaye ci nattale 1833 lañ ko gën a teg ndax ak génnam àddina moom 1866 la ci jamono yi xarit Maba Jaxu bi jamono yooyu ci la génn àddina waaw fi mu ne moom looloo ko yóbbuwoon Poroxaan xarit Maba bi Poroxaan yàggu fa ay ñaari at rek la fa def daal di génn àddina waaw maanaam gis nga nag ma foofu noonu sëñ bi bëgg naa mu am leer ndax ñu bëri nañu jàpp ne soxna Jaara moom Poroxaan la dëkkoon déedéet xuru Mbàkke gii la Mbàkke la nekkoon ak xuru Mbàkke fii la nekk lu bari moom
li ëpp ci nekkam ak sëñ Maam Mor Anta Sali ci diggante ñaari dëkk yooyu la. muy Mbàkke Mbàkke mi ngi ci boole Ndula. waaw balaa ngay àgg Ndula. gannaaw bi nag xam nga Maba Jaxu Ba. dafa nekk ko xam ne da doon xeex. mbiram lu bari coow la duñ ci xuus loolu. waaye alaa kulli xaal bokk na ci li mu doon def. mboolem ñi fi yoroon ay daaray alxuraan. ak nit yi diine yu mel noonu day ñëw ca ñoom. daal ne man kat damaa nekk ni di xeex ak lislaam damaa bëgg ngeen ñëw ànd ak man mbooloo mi nekk benn. boo ànd ak moom muy noonu boo ànd ak nguuta ànd ak moom itam day dal ci sa kaw noonu daan doxale wax dégg nga bu dee xeeti buur yeeg yooyu moom ku ci nangoo tub ànd ak moom ba tey mu bàyyi la ku ko defut ba tey mu dal ci sa kaw noonu daan def bu dee bale moom leer na waaye bii nag lu am coow la lu bari ay iskaal la Sëñ Basiru nag moom la ñuy àndal layal na ko wax na ne loolu Maba ijtihaadam la moom rek dafa jàppoon ne looloo gën a jub mu def ko te xëy na mu ñàkkoon a sori ci fiq ak yu mel noonu moo ko andi woon yu mel noonu moom bu daan defee tontu ñu bare bare ànduñ ceeb léegi ci noonu la def nag fekk sëñ Maam Balla Aysa foofu daan ne ko ñëwul ma sëñ Maam Balla Aysa ne ko mag laa daal koy boole nag sëñ Maam Mor Anta Sali waaw boole ko sëñ Maam Mor Anta Sali boobu fekk na sëñ Maam Mor Anta Sali mi ngi woon Xuru Mbàkke Xuru Mbàkke am gàtt moom am na fa juróom-ñetti at soxna Jaara nekk sëñ bi nekk léegi ci la sëñ Maam Mor Anta Sali ànd ak moom yóbbu donga yeeg yëpp nga xam ne foofu fa la daan jàngalee fa mu defoon taalu jàng ba fi mu toll lii ma nga Poroxaan fu ñu xam la soxna Fat Ja gas na fa ab teen waaw léegi ci noonu la yóbbaale njaboot gépp nag looloo indi soxna Jaara nekkoon fa bu nekkoon Poroxaan waaw léegi ba mu fa nekkee rek dañuy wax ne tawati dog-dog moo ko dal ba jamonoy xare ci ko am pëstéef ku mel ne soxna Jaara nit ñi yu bare bare yu ñu daan def duñ ko defati waaye moom la mu daan def ak la keneen daan def lépp lay bëgg a boole xam nga coono yooyu koy jàpp dañuy feebar bu ñuy wax ko dog toog xeetu tooy ju metti rek moo ko dal ba ci la Jaara génnant waaw fekk mi ngi am fanweeri at ak ñett kon daal maanaam soxna Jaara dundam bi lu muy rëy lépp ma fanweeri at ak ñett la loolu mooy gudd fan waaw mooy gudd fan xam nga nit ñi dañ koy tënk ci ay téeméer at ci at yu bëri waaye maa jëf ju rëy ma loolu mooy gudd fan moo gën waaw fekk mu am ñeenti njaboot ki ci njëkk muy ki ñu tuddee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad ñu koy wax maam moo soxna Jaara borom saam sëñ Maam Mor Jaara waaw sëñ bi tege ci sëñ mag bi waaw am na itam sëñ Habibullahi moom daal ma nekk Xuru Mbàkke Xuru Mbàkke lañ ko denc sax dafa teel a génn àddina ak ku ñuy wax soxna Faati Mbàkke waaw moom tamit dafa teel a làkk waaw muy ñeenti ñooñu la jot a am ci njaboot kon ñeent la amoon waaw waaye nag dafa mel ne nit ñi li gën a siiw moo def ñaar lañ jàpp waaw ndax ñaar ñooñu ñoo feeñ kii ba am ay njaboot ak yooyu waaw yu yéeme woon la fi ne sëñ Habibullahi moom dañuy nettali na jamono bi mu génne gut nekk ci biir bi ci la daan tari alxuraan ñu koy dégg loolu day tegtale kiimtaan yu rëy rëy waaw moom kay daan nañ wax ci nettali ne bi muy nàmp sax daan na tari alxuraan waaw bu ko defee li ñu koy tëje kon mooy andil la ay nettali yuy dëggal pëstéefam ak dëggoom ak doomam boobu nga wax bokk na ci boo xam ne siiw na muy bi nga xam ne da doon ngelaw di taw sëñ Maam Mor Anta Sali di am lu muy defar ba téyeloo ko benn xer daanaka téyeloo ma ñëw bi mu duggee ci biir ngir xëy na wut lu mu ko takkee wala dara mooy sàkket wi lañ takk ci xer bi loolu Xuru Mbàkke la xewoon waaw Xuru Mbàkke ba heure bu ko téyee mu daanu mu wax ko ne ko téyel ma ñëw daal dugg ci biir nag ba mu duggee taw bi xaw a gën a yokk mu nekk ci biir fàtte ko taw bi sébét na nga xam taw bépp ci kawam la sotti ko ba taw bi sébét sëñ Maam Mor Anta Sali daal bi mu génnee ci fajar gi di julli ji la ko fekk mu taxaw mu daal ne ko lu tax nga taxaw fii mu daal ne ko yaa ma waxoon ne ma taxawal fii xaar ma te waxaatoo ma ne ma jug si ba léegi kooku moom man topp na ndigalu borom këram waaw ndeysaan boobu nag ci la sëñ Maam Mor Anta Sali bëgg daal ne ko boobu ba léegi yaa ngi taxaw daal ne ko maa ngi lay ñaanal na nga am njaboot koo xam ne li koy topp dana toll ne feppi taw bi waaw loolu moom nangu na waaw bokk na ci dañuy wax ne am na laax bu mu ko daan defaral bisu set benn bis dafa xam ne sëñ Maam Mor Anta Sali day war a génn tey ñu teel koo defar
suñu maam dafa julli soo noppi di génn fekk soxna si noppi na bi muy ñëw di ko indi santeeg sëñ bi suñu maam sëli war na ci fas yi ba tàmbalee dem waaye soxna si bokk rek jigéen ñi léegi di yeb seen borom kër yuuxuwu ko deful dara dafa topp ci ginnaawam di dox te mënu koo yuuxu mënu ko topp ci ginnaawam rek suñu maam sëli àggee fa mu jëm bañ tàmbalee ko dara rek ci la soxna si di agsi nga xam dafa da koo topp di dox rek waaw loolu itam def na ko bokk na ci itam bu siiw boobu ñu naan dafa xar gaal gi loolu li ko andiwoon mooy dafa nekkoon ak moroomi boroom xam-xam moom suñu maam Mor Anta Sali ñuy waxtaan ci yenn masale diine yeeg yu mel noonu nekk ca xam nga léeg-léeg boroom xam-xam bu nekkee ci yooyu da leen di fàbbi ba lekk du nekk ci seen xel dara du nekk ci seen xel ngir waxtaanu diine ak masala yooyu ci yooyu lañ nekk nag ba mu xaw a guddi si Maam Mor Anta Sali xelam demutoon ci jox leen yenn benn yeeg ginnaaw bi la nga si xelam dem mu daal di ñëw daal di defarlu ab gàtt fa sensé bu mu ko defarloo daal di bëgg ñu kii ko ñu defar ko ñu togg ko wax nañ ne am na ñu jot a jaar ci ñoom ci waa kër ga te nee nañ booba dafa fekk itam mu xaw a taw mu taw ba tooy xam ne matt yi dañ naqare liggéenti lool ku mu ko wax rek nga ne fi mu toll nii moom xam naa wax dëgg yàlla du mën a nekk moom dara waaye taw beeg tooyaay bi fenn fooy jëlee matt rek nga du gis rawatina nag matt mu bari moo xam mën naa togg am ndox ndeysaan gannaaw bi la soog a ñëw ci soxna Jaara bu ñëwee ba wax ko mbir mi rek soxna Jaara li mu ko njëkk a wax dana ko baa waxagoo ko kenn dana ko ndax damay bañ boo ko waxee kenn mu gàntu nga wax ma ko ma def ko muy niru ak yaafus ci ñoom waaw xoolal jikko ju rafet jooju ak seere boobu damay bañ mu nuru ak yaafus ci ñoom mu xamal ko ne ko kay jot naa leen ko wax waaye dañoo gàntu waaw daf ma wax la mu ne ko dimbale ma yu mel nii bu amatee naa ko njëkk a yëg nga xam ne kenn du mën a wax ne ñoom defuñ ko dañuy wax ne rek buñ leen ko waxoon itam ñu def ko comme def ko moo gën waaye bu ñu leen ko xasee wax bañ gàntu rek lay dootul amati waaw nee na moom bi ñu koy jël xamagutoon lu muy def waaye nag na ko jël rek force suñu doom naa ko ci defal pexe nee na bu ñu ko jëlee ba toog naa diir di xalaat gannaaw bi la jéggi ci rek xool gaal gi ku doon dénk waaw doon dénk mu jël ko daal koy xarlu kii ko mu nga def matt daal ci togg yëf yi waaw bu ñu ko toggee ba mu egg itam nanguwute ñëw ne saraax ci biir nit ña ñu di ko xàmmee naan kii moo ko def waaye dafa taxaw ci buntu ba ay fettasu sëñ bi génn mu ne ko am waaw mu daal koy xëcc dugal ci biir ne ko yow kan mën ngaa nëbb jëf loolu waaye sa jëf ji yow force ba feeñal ko daal koy leeral ña fa nekkoon ñëpp ne leen nag na ngeen ko ñaanal ñu ko barkeel alhamdulilah waaw jërëjëf si ñëpp la dafa mel ne waxtu bi dañuy bëgg a xoj de soxna si moom daanaka waaw moom yooyu boo ko doon topp du jeex déedéet di jeex mukk ndeysaan day jàmbaar lépp dañ ci doon mos rek ngir nit ñi roy ci nañ xam ne kenn mënu koo dab waaye boo gisee koo mënta dab itam nga dogu ci ne dinaa ko dab yow dana tax say morom duñ la dab wallaahi dogu gi nga dogu ci ne dinaa ko dab du tax nga dab ko de waaye dana tax say morom duñ la dab ndax boo seetee moom laataa muy ñëw soxna jaar am na ñoo xam ne ñoo soxna yu fi jiitu woon ba jëf nañ fi ay jëf yu rëy mel ay Seydina Mariam ay soxna Xadija ñooñu kese laataa soxna jaar di ak si seen jëf rëy waaye nag bi soxna si dikkee yóbbu lañ ko daal loolu nag ñàkk yaafus moo ko de kon nag ab dénkaan la ci sunu mbokk soxna yi te fu ñu toll te sax dañoo toll te li muy farlu ci borom kër yemu ci woon déedéet da koo boole woon ak diggam ak borom jaam yàlla noonu la ko siñ aussi lu leerale ci noonu baax xali ni mu daan toppee borom këram noonu la farloon ci topp yàlla taxaw guddi daaw ko jëlal da koo fonkoon lool naa fi la guddi te du yàq dara ci diggam ak borom këram waaw kon yëpp lañu war a boole waaw fa ne kon xam-xam da koo amoon fi mu toll nii ba ci téere xam-xam yi da koo jàngoon ku teel mu ko alxuraan lañu woon waaw wax nañ ne dalaa'ilul xayraat Jésus lii da koo mokkaloon nga xam ne téere la boo xam ne salaatu ala nabi moo ci nekk waaw gisoo ñu naan sayfi yu xeetu moom tamit xeetu ab dog la boo xam ne ca ñu njëkk ña ñoo ko defoon moo tax sëñ bi def sindi bi moom tamit
way juróom soxna Asta Waalo moo ko daan faral di kii lu bari gannaaw bi nag ci la ko ci la sëñ bi def seen diit yi ba tuddaale ci soxna Jaar moom na jëwal di ci amin Allah waaye lépp rek ndeysaan day delluwaat ci waajal muy soxna soo su ma tudd soxna Asta Waalo barkalla moom moo nekk ko am solo moo ko jàngal fi mu toll nii. waaw waajur moo ko jàngal alxuraan moom jël ko amoon xam-xam la daan jàngal alxuraan ak xam-xam waaw waajur mu jigéen waaw kon xam naa foofu la ñu jàmmalee kii bi rek dëgg la dëgg sant bu baax mu gën a yaatu waaye xëy na benn yoon rek dana gën a incha allah yàgg koo def ay at yu bëri bëri amiin bak sëriñ bi ay tawfiq ak yokkute waaw li gën a yeesu li ñuy tëjee rek mooy yeesu suñu mbokki jigéen ñi nañ déglu lislaam nañ déglu tubaab bi waaw nañ déglu nañ jéem a roy soxna Jaara jéem a xool ñi nekkoon ak sëñ bi ñëpp xam nañ li ñu am te bañ a déglu bañ a naw jigéen ñi ñu gis loolu àdduna rek la amatul mu waaw waaye lii soxna Jaara am ak farlu ak dogu ak dëgg rek moo ko may wallaahi te ku góorgóorlu nag dañ ci am ndax yàlla moo ko taw fi xale woon rek te yàlla moo jug fi yàlla ma defaloon soxna Jaara loolu mi ngi fi waaw baax na kon jërëjëf si am laat macha allah waxtaan am na solo lool di jégalu mbokk yi nga xam ne fi ñu tolloon neex na lool waaye dafa fekk li ñu cër la woon ci waxtu dafa dogal suñu borom daa dogal mu jeex di leen ñaan suñu borom subhanahu wa taala mais ñu digg ak topp di jaajëfal mboolem koo xam ne yaa ngi àndoon ak suñu seen Alfayda TV di ñaan suñu kàddu fekk ci jàmm ak salaam di ziar sama gars yi ma àndaloon Serigne Fallou Dem maa ngi koy ziar baax a baax di ziar Bàcc Mouhamed ak personnel bi nekk Alfayda TV Ibrahima aussi Serigne Jibril ak mboolem koo xam ne nii rek yaa ngi ñuy topp di leen ñaanal suñu borom subhanahu wa taala waaye nag ab soññe la rek suñu bokk soxna yi soxna soo xam ne nii mi ngi mel ne ko am téeméeri at ak lu topp te ak dundam lépp di fanweeri at ak ñett yàlla ñu yàlla tas ci barkeem te ñi nga xam ne ñi ngi waajal ngir jëm fa suñu borom teg leen ci yoonu jàmm ak salaam te bu ñu àggee lañ fa wut ci aw yiw suñu borom defal leen ko te fulal leen ko ci barkeem Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam barke Cheikh na seen Bamba Xaadimu Rasuul jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf من ظن غير الله يغني أو يضر